muy jongante falu réew mi nga xam ne amoon na foofee ci Amérique ñu falaat beneen bu yees mu nekk deuxième fois ku nekkoon njiitu réew benn réew dem dellusiwaat dikkaat ñu dénkaat ko réew ma muy Donald Trump ñu tabaat ko foofee président ci Amérique mu nekkaat coow loo xam ni ba mu fa doon nekk bëri woon na ay coow bi commencé waat xaar tamit juraat ay coow que ni képp koo xam ne yaa ngi Amérique nekk ko fa ñu préparer say bagage nit ñi tiit ña fa nekk tey si tey jii nii boo leen gisee ñu ngi si njàqare mbir mi ni mel ban analyse nga ciy def rek pour ñu jeexale point boobu. non analyse bi ma ci def rek mooy démocratie moom mooy loo xam ni dafa bari ay avantage waaye bari na it ay inconvénient inconvénient bii ñuy waxee mooy bii maanaam man nag du ma dal ci kaw askan woo xam ni dañoo fal ka leen neex ndax man Amérique man du ma américain. donc li ma ci mën a wax rek mooy démocratie moo ko indi woon foofa ci réew ma mu fallu fa ñeenti at. démocratie jëlee ko fa moo ko fa indiwaat. loolu nag dafa war am lu mu jàngal. peut-être lu mu jàngal ñun ñëpp mooy démocratie kon ndekete du loo xam ni ab modèle la bu abouti boo xam ni da ngay ñëw rek am ko rek. mu jeex tàkk dootul soppiku dootul def dara Sénégal nag war nañoo xam loolu parce que am na acquis démocratique yu ñu amoon yu bëree bëri yoo xam ni nguur gi fi jóge am na ci yu bëri yu mu remettre en cause donte bilan matériel am baax na mais bilan immatériel am ci institution yu bëri bëri vraiment amoon na problème léegi nag man li may wax mooy ñëw Donald Trump moom la ma waxoon te Obama laay wax ba Obama ñëwee ñi kontaan di bég naan africains yi nangam na laal leen def leen ndànk ab américain yi fal intérêt États-Unis lay lijjanti. léegi nag bu intérêt États-Unis lëkkaloo ak suñu intérêt bismillah bu tàqalikook suñu intérêt États-Unis lay xool donc peut-être njàqare bi ci am mooy ñi nga xam ni ñii dem nañ foofu amuñu kayit et tout waaye dama tàmbali di la wax. ni la démocratie États-Unis c'est une grande démocratie. am na loo xam ne boo ko fa bëggee mënoo ko def. parce que juge ya nga xam ne ñoo la koy teree def. ñooñu tegoo leen fa sax. te généralement c'est des gens yoo xam ne ils sont nommés à vie. nga xam ni ñoom dàquñu dépense dàquñu dara boo fa indee loo xam ne lii constitution États-Unis da koy tere duñ ko appliquer. loolu France gee sax loolu fa am. indi woon nañ fa benn loi sur l'immigration boo xam ni lu ne ñu dugal ko ci mais biñ ko indee conseil constitutionnel daf ko censuré ba mu jax tàkk daanaka la ca des. daanaka bëreetul. donc loolu peut-être ma dalale ko xelu ñi nga xam ne jàpp nañ ni Trump day jël ay charter dinañ ci dugal di indi fii du demee noonu waaw parce que am na loo xam ni États-Unis la réew ma la du politique du majorité politique du politique politicienne li fondé États-Unis nga xam ne mooy la raison d'être des États-Unis c'est la liberté te donc loolu man je crois que dinañ ko préserver immigré yi nga xam ni nekk nañ fa xëy na te nekk wuñu fa avec des papiers voilà. ok